أذهب مرامي وهاجاتي بحمد وشكر ولي كان بشكري مرادي يجوني وبالعز محظوظ عن الوسم مجيب مجاب على مالك مبيع ومبعوث إلى العرب والحلم مجيب مجاب مبيع ومبعوث إلى العرب والحجم مديع جلا عنا بجنة مهللا منيع ومعصوم من الناس والوهم مديع جلا عنا barakatuhu jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci Khelcom muy ndogo yi nga xam ne nii waa daara Husnul Mahab yi ñi ngi ko doon taxawu muy at yi yëpp ñu koy ànd ak mbokki taalibe yi ñu ko ànd ak mbokki jullit yi nga xam ne nii ñu ngi ko àndaloon nekkoon ñoom ci biir daara ji di daara Husnul Mahab si suba ba tey nag gis ngeen kon ni mu ko doon demee bañ jógee Touba jàll nañ fa mel ne Daara Khoudoss wàcc fa lenn ci berne jébal ko waa daara ja daara jàll lu mel ne Daaru Rahman moom it wàcce fa ay berne jottale ko yenn mbokki taaliba yi fa nekk jàll tamit suñu mbokki daara yi nga xam ne tamit ñoo fekkee ko tey ndindi ak yeneen daara yi ko wër yëpp wàcce fa la nga xam ne tamit mooy xeeti teranga ñëw jàll ci fii ci daara Husnul Mahab nag ñëw fas yéene fee eggale li des ci ndog yi muy ndog yi nga xam ne nii ñi ngi ci doon woo suñu mbokki taalibe yi di ci woo xarit yi di ci woo soppe di ci woo mbokki jullit yeeg ñi bokkaloon nekk ci daara ji ndaxte kenn ku nekk xam nga ne nekk ci barab ba jóge fa saf xel di fa demaat man def teefu jëf ji yàlla nangu la
moo tax it waxtu wuñ tollee fii nag suñuy xel ak suñuy xalaat ak lépp rek day àndandoo ñëw fii ci biir daara ji dundal ko fi muy ànd ak mbokki taaliba yëpp rek ñëw indi suñu berne indi suñuy xéewal muy xéewal yi ngeen gis nii ak berne yi ngeen gis nii yëpp muy ànd ak mbokki taaliba kon ci kanam tuuti incha allahu rabbi danañ ànd ak ku mel ne Serigne Cheikh Touba ak ku mel ne Serigne Ma Diop incha allahu rabbi ñoome ñu wax ban programme lañ tere incha ba xéewal yi mën a jàpp ne ni ay yeneen mbokki taaliba yi nga xam ne ñi ngi ci biir kenn ku nekk rek dañ lay interview laaj la naka nga gisee ndogo yi at ban taxawaay lañ ci am ci biir daara ji kon waaw jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi comme ni leen ko doon waxee rek si soo ba tey ñu ngi ànd na mbokki taalibe yi ku mel ni ngi nii tooga nag Serigne Cheikh Touba fekk ko fii ci waañ yi moom it mu bokk ci ñi taxawu ndog yi muy doon année ba yàgg am ci pësef lool Serigne Cheikh Touba naka ngeen dundee bés bi at naka ngeen wàccaayu ba mu egsi fii nii ci biir daara Husnul Mahab Xelkom. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu leen ziar baax Xelkom communication di leen sant bu baax di taxawaay yi nga xam ne ñu ngi koy amee ci at mu nekk di liggéey bi nga xam ne mooy ndog yi ñu koy soññee ci mën naa ne bi ñu duggee koor gi ak léegi ci at mu ne jëmale ko ci Xelkom wax dëgg yàlla mbokki taalibe bi yëpp wuyu si nañ ci bu baax di leen sant bu baax nag rawatina waa daara ji waaye rawatina soppe yeeg ñëpp rek kenn ku si nekk lu mu gàtt gàtt def nga sa addiya ngir liggéey bi mat te yooyu mooy tax ñun ñi mën a àndandoo ñëwandoo fii ci Xelkom nañ daan ñëwee nag benn la rek muy jógee Touba jaar ci daay Daaru Xuddoos yóbbu suñu addiya rawatina ñu fekk suñu jëwni suñu Alhaaji Lo naka noonu lañuy jaaree Daaru Rahman jox leen suñu addiya fekk suñu mbokk taalibe naka noonu lañuy jaay Ndindi ak am yéene jaar ci daara yëpp ak togg yi nga xam ñu ngi koy togg te buñ paree séddale bi di romb daara gi ñu lay Touba bi la ak yooyu noonu te loolu lépp lenn la loo xam ne Husnul Mahab ci mën nañu Husnul Mahab mooy base bi rek waaye soppee sëñ saar yi yëpp ñoo ci ànd muy ndog yi nga xam ne at mu jot ñu ngi ko def sëñ Massamba ci kilifteefu waa daara ji bu ko defee noonu ma ko waxee rek mooy résumé li ci am solo nag mooy mbooloo yi ñëpp kenn ku ne bàyyi itti yi nga xam ne yaa ngi ci woon ñëw ci naaju tàng wi waaye ñëw ci coono yi waaye lépp nag doon mbégte ci ñun ngir jëfee li nga xam ne mu lay def ci at mu nekk ci ndog yi nga xam ne ñu koy amal fii ci Xelkom ñëpp ndax liggéey bi day mel ni liggéeyu Husnul Mahab ñëpp la kon nag képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi jàppal ne addi yi ñuy laaj ak yi ñuy joxe lépp fii la jëm muy lii ñu gis rek fii ñu jaar ci daara yi ni ngeen gisee noonu image yi gis ngeen daara yi njaay yëpp ni ngeen gisee liggéey bi it muy ndog yi xam ne ñu koy togg fii togg yoo xam ne yéene ji rek mooy daara ji dundalaat bis bi nga xam ne ñun ñëpp kenn ko dana am yéene bàyyi ci la nga nekk ñëw ñu àndandoo dundal yi kon nag loolu ñu ngi ci soñ war képp koo xam ne yaa ngi jaay masa jaar Xelkom Husnul Mahab waaye ñu ngi ci soñ war képp ku sopp sëñ saar yi ndax liggéey bi réew yëmatul rek ci donga yi day mel ne sopp yi ñëpp ñu ngi ci bokk di jëf wax dëgg yàlla di ko ndamoo lool nag te mu doon jëf joo xam ne ku ne am nga ci yaakaar dañuy wax naan buñ ci amutoon tiyaay ba sax maanaam bëgg xol gi ñu ci am rek doy nañu doon sëkk bu doon liggéey boo xam ne dañ ko def ba doo ci am benn tiyaay ba sax dañ koy def ndax pas-pas bi ñu ci am ak fii ñu nekkoon ñi nga xam ne loolu am ci àdduna def ñu ko amee sëñ Massamba ñu soñ ñëpp rek kon yow boo doon soññoo ci lii nii rek ndax liggéey ba am solo la ndax nit ku woor ba ngoon rek nga jox ko mu ndagu loolu tiyaaba ju kawe la waaye rawatina nga defee ko ci keppaar gi nga xam ne mooy keppaar ak Serigne Saliou Mbacké ban yëgee nga ci am yëgee bu kawe ak mbégte mu baax ak di sant bu baax a baax di sant suñu borom mi ñuy kàttanal ba suñu xolom mën ko tenir chaque année ñu di ko def at mu ñëw bu jàllee ñu waajaat ma ci des loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di sant nag mbokk taalibe yi nga xam ne si ne ñoom ñooñu dem nañ ko àndal di ànd ak ñoom ñëw ak ñi nga xam ne ñoo fa des muy waa Husnul Mahab di tàmbalee ci jëwriñ Serigne Alhaaji Lo ba ca ka ca gën a suufee ñëpp rek bàyyiwuñ kenn ndax seen taxawaay gis nañ ko ci jëf ji ci addiye ji ndax loolu rek fi ne mooy dëgg-dëgg mbir mi daanaka mën nañ ci nekk nii di ko taxawal waaye nag loola mooy mbir ma sa ñoom saa buñ gëstoo gis leen saa buñ wootee ñu wuyu si ñu te loolu nag kenn taxut sëriñ bi ak yiw yi li xam njariñ li nekk ci joxe ñam rawatina ndog rawatina barab bi nga xam ne ñoom fi lañ yoroo woon ñun ñëpp lu mel nii dañ ko fi daan soxla lool léegi nag bu ñi fi nekk nga indi daal leen lu mel nii am mbégte am na ci te tuyaaba ju baree ngi ci loolu lépp tamit mi ngi ci biir kon nag loolu lépp dañ ciy dabu di ci dabu fay suñu borom te di ñaan suñu borom fulal ñu lim ñu ciy fay dencal ñu ko ci kàttan suñu borom. bu ñëwee tamit ci café gi la ñu nekk rek waaw ñun moom yàlla dogal na programme café gi la ñu sant waaw ñu ngi ci nekk nag di góorgóorlu agsi nañ léegi ci daara Husnul Mahab fas yéene tàngal café gi jox ko jaami yàlla yi fi nekk ñu ndogoo ko ñu dellu ba déwén ak jàmm di soññee ñëpp ñoo xam ne képp koo xam ne daal sa loxo si ñëw na nga xam ne ñu ngi nii ci daara ji lépp loo ci dugal rek na nga xam ne waañ waa ngi nii café gaa ngi nii lépp ngi nii lépp loo ci dugal rek
na nga xam ne ci café gi lañ koy def ci togg yi ak jox waa daara ji ndog ñu ndog ba rek ñu tourné waat incha allah. te xam ne lii day wane ne ab liggéeyam du fay mukk ci àdduna fii ba saa di taxaw mu ñun ñi bu ñu demee ba jóge fi ñeneen day ñëw di doxal liggéey bi ndax liggéey doomi Serigne Touba moo maanaam moo mel noonu ab liggéeyam du fay mukk loolu moo waral nit dana nekk fii ba jóge fi dem nekkat ay at ci àdduna see xelam dellu siwaat mu ñëwaat jaayante xam nga man daaw laa ko tàmbali ak ren te ni laa ko fas yéenee defee ba may sàngoo suuf am na ñeneen ñoo xam danañ am xeemam teef googu ñoom it ba tàmbali li comme liggéey bi nii ñu koy defee ànd ko ñun kon daal dañuy sant bu baax a baax rek di gërëm tamit ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi yëpp am na ñoo xam ne ni seen i addi yi ñëw nañ seen i pas-pas yooyu yëpp ñëw nañ waaye fa nekk mooy sori moo tax daanaka duñ mën a jug looloo tax man ma ñëw fii teewal fi ñi nga xam ne ñoo nekk Fuuta yëpp doo nga sëriñ Saliou yëpp man Saliou Khelcom maa leen teewal fii nii liggéey bi rek moo ma indi waaye bu du woon loolu fii laay wooree sama woor àggal sama liggéey waaye weeru koor gi ak toqantal yi moo tax maanaam ma xeemam ko ñëw fekk liggéey bi ci daara ji nga xam ne fi la nu nekkoon doon fi sàkkoo ngërëmal yàlla moo tax saa bu nu fiy ñëw rek ak lu mu tàng ak lu mu métti ku ne xam na ne waxtu wi ñuy départ Touba jëm si fii waxtu naaj wi tàng la ànd ak koor gi waaye amour bi ñuy am ci ñëw gi ak bëgg gi ak fàttaliku gi mooy waral coono yooyu yëpp rek dañ koy fàtte wala du nekk ci sunu xel ñi jóge Ndakaaru ñu jóge Thiès jóge fu ne àndandoo ñëw ngir dundaat daara je fàttaliku ko waaye dajale suñuy xéewal ñëw fekk si ñii ñu fi nekk loolu loo xam ne mbégte la di ñaan yàlla na sax te ñu yàgg ko man ba duñ ko ñàkk mukk abadan ñàkk ko nag bokk na ci li koy firndeel mooy di ñëw ci taxaw ci barab bi ku ci mënti ñëwit nga fexe ba sa addiya di ci dugg ndax loolu li koy waral mooy wane ne yëng nga barab bi même soo fi mënti ñëw yëkkati gi nga yëg saw ñaq fexe ba mu agsi fii rek loolu mooy wane ne am nga yëg-yëg ci barab bi am nga yitte pour ñëw fi di ñaan rek yàlla nañ ko yàgg a def te yàlla defal nu tawféex ak barke bi nekk ci ku woor ba ngoon nga jox mu dogu bu baax waaw di sant daal mbooloo mépp daal waaw di sant Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax di ñaan Serigne Cheikh Mbacke Saliou suñu borom yàggal ko fi loolu daal di sant mbooloo mépp di wax daal bëgg nañ loolu waaw bëgg nañ loolu daal sant nañ bu baax di wax daal bépp julli daal ñu leen di ziar bu wér di ñaanal ñëpp jàmm si barkeb Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke di wax daal mbégte maa ngi nii daal waaw nii daal dañ ko defee chaque at dafa nañ ko daaw ren ñu fekk war ko ñu ngi naan daal chaque at daal ñu koy gën a mën si barkeb Serigne Saliou daal kontaan nañ daal bu baax daal kontaan nañ bu baax. fii ci musulman noo gisee yoon wi tey ci rek daal. ci daara Serigne El Hadj yoon wi daal fa tabaarakallaahu ñu ngi sant bu baax di sant Serigne Saliou ñu ko yombalal ba ñu di santaat suñu mbokk donga yi ñu fi nekk ndoolo ak ñi ñu fi fekk di leen xamal ne ñi ñëw ak ñi ñëwut ñi ñëwut lañ ñëwal waaw ñi ñëwut seenu ñaq ñëw na ñi ñëwit seen ñaq ñëw na seen doole ñëw na ndax lii yombut waaye nag suñ ko defee lépp lañ ko defal ci ndigalu suñu El Hadj Lo ba ci ràggu daar gi muy suñu El Hadj Lo suñu Ibrahima mën lu ëpp lii yàlla defal ñu ay xéwal yoo xam ne suñu dañuy rey ay nag di ko indi di ko jox ci daar yi yëpp lool boobu ëllëgee ñu def lu kawe suñu jot te di ci sonn ñëpp ñu ñëwul ñëpp jërëjëf sëñ Mamadou Diop cal yëg-yëg bi daanaka dama koy sofaat ci li may wax ndax li ma wax lépp dama ko li ci tubaab di wax introduction la rek te xam naa ni pour ñu développer ko sax dana jafe waaye lenn lu ci nekk dañ ciy am luñ ci joxat rek ngir mën koo wéyale ndax xam naa ni njaay jóobee ni laay ba ñu summi waaye koor bu tollee fii day mel ni sa xel sax day xaw a wàññeeku waaye li ma jubloo wax rek mooy loolu mu fi wax lépp nga xam ne day taw feex joo xam ni la mu waxoon ni fii bëgg fee ñëw taxu fee ñëw bañ fee ñëw it teewu fee ñëw kenn ku ci ne Serigne Touba ma booleeg yow kon day mel ni taw feex jooju nga xam ni Serigne bi defal nañu ko ba boole ñu ci njabootu boppam ñëw gi buñ ko doon def li des ci suñu giirug dund du tax ñu dab àqi Serigne bi ci ndimbali googu mu ñu dimbali boolu ci liggéey boobu ndax kat loolu day mel ni 93 la ko wax te murid yëpp a gëmoon Serigne Touba bi mu koy wax te lam doon wax nit ñi gëm nañ ko waaye ñu amoon taw feexi nag ba bi mu fiy jógee ñëw tabbi ci ay loxoom ñoo nekk Serigne Touba leen tànn jamono yi fii Serigne bii nekk mu fay nekkandoog Serigne bi kenn ku ne gisoon na taxawaayam ci daara yi ci jamonoy weeru koor ñun amoon luñ ko tur wuñ ko tuddeewoon bu njëkk muy pause yi wala kon ndog yi nga xam dañ ko daan xaar ba 4 heures du matin te buñ musaana ñëw wala yeneen ndog yi fi murid daan barkeelu daan nañ am yëg-yëgu boo xam ne suñu xol ñu nag yàlla rek ñoo ko doon xam kon suñu yàlla dimbalee mënoon na nag lu dem nañ bu ñu faatu woon lu jiitu loolu duñ ko fekke suñu fi sëriñ bi bàyyi woon ñu nekkaat ci leneen lu bokkut ak li sëriñ bëgg mën naa am duñ ko xam waaye nag ni nu sëriñ bi sàmmee ñu mucc ci cet ci lu bari ba mën a taxawaat fii tey di ñëw di fàttaliku si barab bi di ñëw àndaat ak dongay di fàttaliku jëf jooju sëriñ bi jëfoon ci ñun dama ni loolu li wolof naan bor boo mënta fay da ngay fexe ba loo am tàbbal ca ndax boo ko mënta fay danañ xam ne am na yéene waaye yëg-yëg bii nu am tey wax dëgg yàlla yëg-yëg la bopp
man de yëge naa ci sama xol loo xam ne gëj naa ko ni yëge te it maroon naa mar woo xamante ni yaakaar naa fii rek laa manoon a mande te nag maa ngi soññi sama mbokki donge yi rawatina waa Husnul Maab ñun ñëpp bi fi sëñ Saliou jógee léegi mën na fukki at ak juróom ñi ngi ci biir àdduna ñi ngi dox nag ku ne ñi ngi dajeeg moom waaye na la wóor ni lu la nit mën a wax ci sëñ Tuubaa nga ànd ak moom fi ne boo demee lam am la lay wan te ñun kenn ëppale wuñu dara li ñu am kenn amu ko comme koo topp mu wan la lam am ñun li ñu am comme kenn amu ko buñ toppati kenn ku ñuy xëcc nañ la dugal la ci lii ndax li ñu am kenn amu ko kon nag ñoo ngi sant bu baax di sant waa groupe Khelcom communication di wax ne yoon wi fii képp la Serigne Saliou moom am na lépp te tawfeex ji ngeen am man li ma jàpp mooy tawfeex gënu koo yaatu ndax képp koo xam ne day yaatal liggéey bu Serigne Touba rek kooku yaa ngi ci liggéey bopp maanaam liggéey bu rëy la ndax statut yi rek yenn saa nga statut loo xam ne day am solo yow doo ko bàyyi xel sax ndakati nit yégée na ca lu baax ba dem defi ko yégoo ko waaye fi ni nit nga yokkee rawatina ngeen jël moyens yi yéen mooy déployer ko te saa su ne foo leen yégee liggéey bu Serigne bi kenn du leen ci bërki démb ci jumaa ji Serigne Cheikh doon ubbi ci Mbàkke moo ci mujj taxawaay boobu ñu ngi koy gis ñu ngi ñaan ci daraja yi Serigne Saliou yàlla yokku leen ba li ngeen yéene ci liggéey Serigne Saliou Mbàkke suñu borom defal leen ci seen lu kaw suñu jor ñu di ko waajaat nekk di si déwén di ñaan yàlla kenn bañ a manqué di soññ mbooleem ñi nekkoon Husnul Maab ku gis suñu jotaay bii tey xam ne jotaay la bopp bu ci Serigne Saliou yamaatoon tey ji xolam ba dana sedd kon nag ñoo ngi sant bu baax di leen sant yéen Serigne Cheikh Touba di ñaan yàlla mu gën leen a yokk wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.